dama dund doomi aadama yi dama nekkoon taalibe di yalwaan moo tax ba tey bu ma duggee Kaolack ñëw rond-point Mbutu Sow ci épicerie bi taalibe yi daw ak seen pot ma wàcc sama oto bu ma toogee ci suuf duma ba may jooy duma ko tey mooy 4x4 bi fanweeri million mën na ko jënd kii toog moo doon fay vignette bi maître Ndiaye oto bi rek vignette bi rek 200 000 la ñeent fukki junni benn oto vignette am ñeent fukki junni oto boobu oto lan la ñaar képp la ci Sénégal waaye bu gaaree ma wàcc taalibe yi wër ma fàttaleeku man mii maa doon gàddu pot nit ñi man mii maa dul woon am dàll gu ma sol bu nawetee sama tànk buuj bi am arbis jàngoro di xotti sama tànk te man maa gaare 4x4 bii ñii ñoo ma fi wuutu kon maa ngi séentu ñii ëllëg ñoo may wuutuwaat ci kaw fauteuil bi may toog kon bu ñu tuutil taalibe yi dégg naa li gouvernement bi di wax loolu macha allah danañu dem bàyyi l'islam wéyaat ci li mu nekkoon waaw yuriduna li yutfu nuur allah bi afwaahihim bugg nañoo fay leeru yàlla bi ci seeni làmmeñ barke bi nekk ci àlluwa barke bi nekk ci xalima barke bi nekk ci daa barke bi nekk ci lambarna mooy lan mooy xale yi fi ñuy raxase seen àlluwa barke boobu nekkul ci kaye ak bic ku tëdd buntu jàkk ñu lay jullee du ñu wooyi avocat bi du ñu woo magistrat bi du ñu woo président bi du ñu woo ministre bi ka nga doon xeeb démb di taalibe bi mooy teg kaala ci baatam ñoo ne allahu akbar allahumma innahu abduka ibnu amatuka yàlla kii tëdd nekkatul kan sa jaam kese la sa doomi jaam sa doomi jéebéet yaa ko bindoon yaa ko doon wërsëgal rey nga ko mi ngi nii yaa ñu ko gën a xam bu keroogee da nga xam ne li nga doon wax ci rajo yeeg télé yeeg journal yi li nga doon toog ci ay jotaay di wax ñuy tàccu jeexal nga dem nga bi duni awda aller sans retour kenn dootu la ziyaare ña la doon tàcc doo gisati kenn ci bàmmeel yi yow kenn condom kon ma leeral keroog dama def kaala bu ñuul tey ma def kaala gu wert kaala gu ñuul ga lan la woon keroog Seydina Muhammad dafa doon feeñal cëru der bu ñuul mooy li ñu tuddee négritude mu def kaala bu ñuul ndax julli di ba ñuy làqatu Afrique la ñu ñëwoon Éthiopie